som takk leen an doom ak tagg doom. booy yow noo jëlee sama yaay di ba pare doo ma jox dara booy waa léegi jox sama takk leen yaa jël sama yaay kay rek maa war a jox waa yaay kii nan la mën a jëlee sama yaay ne du ma jox yaay. man ne musuma gis takku dënn man musuma dégg. waaw mais man damaa war a jox dara yow booy. gis doom buy laajte takku. booy Ousseynou. non yow bu fekkee ni pour neexal la rek seetal sa xol. waaw yow da ngaa takk sama yaay kay rek maa war a jox dara ma tee. naa seetal sa xol loolu dama la ah baax na ah dugg mais sa oto rafet na de ah Ousseynou waaye ceet ay sa du penn Diop lii lay dawal lii du oto 2 millions de yaa rafet oto nag macha allah sañ-sañ nga. bëgguma nit koo xam ne danga may def naka tudd noonu. jeex na yow. yaa mën kay kaay yéegal sa oto yéegal yaa mën kay mi ngi nii couple meng ngi nii bon nii dégg ngeen bon nii waay salaamaaleykum dugal boy dugal dawal yaay boy tey mu neex. dawaloo oto xale de yaay tey mu neex. ah Ousseynou bareegul ba léegi. Ousseynou mère dawaloo oto xale de barki borom Tuubaa lii oto xale man maay sa yaay. bareegoo cey sama yaay waa kañ la ñu dem meloo balance nag yee sa waay baara ne fii yow arrière dal ñu génnaan na le mais yaay kontaan naa nag émission bi nice na de waaw kontaan naa émission bi nice na sénégalais yi liñ bëggoon xam nañ ko donc nice quoi kontaan na waxtaan ak yow. waaw yàgg nga ko bëgg. yow sama yaay nga pourtant sa papa moom moo insisté na ma jàng bu yaay baa liggéey dafa booy bi dama commencé quoi ay baba da nga ko war a booy bi ne la nekkee sama papa moom mooy sa papa de moom Ousseynou ñëw bi moo ko dëggal de est-ce que xam nga loolu. Ousseynou yaa ngi may tooñ war nga ko am àndal ak cant ak ngërëm de. ah ok kon émission bi Ousseynou nga tàggu mu doog lay bàyyi nga non moom moo ne ma jaañ moom lu mu la woo ñëwal ndax da ngeen a yàgg. ok moom fekk na lépp. jërëjëf am léegi nag jeex na Babacar wax jaa ngi noonu kon jeex na ay sa taa ngi nii sama yaay ngi nii dégg yii loolu moom ku ñëw ku fi wax ko Aziz Ndiaye moom